Yalla ne ma tappal Nuh garat kente ciul man dong Nuh dong Yalla ne ma tappal Musa Aaron garat kente ciul Yalla ne man dong Aaron Musa dong Yalla ne ma tappal Ali Yasin garat kente ciul ne man dong Ali Yasin dong man salamun ala nuin fil alamin ni salamun ala ibrahim ni salamun ala musa wa harun ni salamun ala ali yasin way muhammad mom dama wo samay quartier wo samay senero wo samay hopité ni nay debbe ngén di aw mom sayyiduna muhammad rasulullah إن الله وملائكته يصلون على النبي من فطرم يد كبغ سليتر أتي محمد مويتم بربي يا أيها الإسلام صلى الله عليه وسلم تزيما من سيدنا محمد رسول الله لقد علمت في قلقي بركته قال اليوم في الله موسى داخل شويتم دور كنت جيج موي فكي فمين دار انيار مدلو قشوات يتم دور تمونتان با موي فكي ربين انيار يلا نعمانيكو اضرب بعصاك البحر فرعون اللب منكم اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل اناس مشربهم ويدا خش الدور كوك صننا نخشنا دورنا برم تانتي بي نيو مم يكتو الاويت خشو الدور تبدي جمدينة المناورة seen geej gi di gëkk ay xor xor yooyay wala ngaan ngeen ubbi ko fekk ca turam nga ñu dindi ca mim aadam dellu mim del moom sayiduna muhammad rasulullah laqad allamat fi qalqi barakatu ñu ni cheikh alhaji malik mu ni nun ñi ay mool lañu ñu ne mawdo kuy kees gi mu ni yàlla daaj aadama muy kees ñu ni mawdo waaw lu ni siim nag mu ni yàlla bi mu jaxasee gaas bi leeri muhammad mooy ndox mi ñu ni yàlla ñaata barigoo ko tooy cheikh alhaji malik laaj nanu la ko mu ni juróom ñetti barigo moom la yàlla tang ci moom mat sotti ka ci gaas bi mool nu ci mom sayyiduna muhammad rasulullah ñin mawdo muni wa qatqana khaliqul ibadi saman marratin binu ril hadi def len ñu magal ko mom sayyiduna muhammad rasulullah ala ahmad min rabbi salawatu لقد علمت في خلقي بركته لقد بارت تمتدها معجزته لقد بارت تمتدها معجزته ñu ne cheikh tidiane ci moktoum mu ne kéca madina docteur la kéca madina sawala kéca madina bour la
ceca madina ku man gan la ceca madina ku xam tabia bi la ñu ni cheikh tidiane ki lutax muy docteur mu ni mo gis microbe yi bañu am juroom ñetti téméré at soga tur wé microbe gis na ko dem ñu ni cheikh tidiane ki mu ni mo jakarlu djegg wax tala mu ta wax ba am ay sékal ñu soko tur wé ñu ni cheikh tidiane ki mu ni innal jaray timalati la tasaru lil ayn fayadifu ma yustasaru ñu ni cheikh tidiane ci maktoum mu ni lima ci gëna jaaxal muhammad da gis microbe microbe wa fawqa khaliqatun la tadraku bil aql wal aql biha yustalaku tajma'al qur'anu fi muhammadi lianahu ramsul ladhi lam yujad mom sayyiduna muhammad rasulullah على أحمد من ربي صلواته من دلق العظمت في قلقي بركاته من دلق البارد صمت الدحاء معجزاته كن من كوجل براينه لا تنقضي ويباتو وآيات وصبون وأنملو السحب مم سيدنا محمد رسول الله موخم في موخم فلي متخ شيخ الله جمالي سيقور قنينة وير بي نيو نيار فقصان يجروم نيار تلا محمد دف ويسيتم شا أسامان mom borom santi bele moy sayyiduna muhammad rasulullah wa fi sakin qalqalat ñene mawdo mune min sari mawlidi ñene mawdo mine minan nubuwati am al hubb lil qudami wa qila fi rajabin mawdo ne bobo wat fi dalika al amal ana salamu ala al muhtar fil qudami taraq ñol makkaya len gën traqayu len yeknu motax fasasina la tayammam bi wanwi tabarruka bismi wala tadu fi sayyin tariqata rasmi mom da faqat khatal mawlawla la khayra qasmi traqayu len yeknu ila sati tibaqi bi ismi bamuy qotti dem وقد أترفت أملاك وتجلتي ترقى جل مكة يالنجن ترقى يلن يكن ين مودوكم أندل من خال البروتوكولم بي جبيلن يبوت أندك جروم نعرفك ميكايل نيو أندك جروم نعرفك أسرافيل نيو أندك جروم نعرفك أسرائيل نيو أندك جروم نعرفك motax mawdo ni ko wew akrim moy wew ñi ni mawdo ki ngay appur wekkan la muni bi man jibril min quddami mikal asrafil samtayami taraqa jul makkay len gen taraqa yelen yekna lolu motax mo dopar motar ya dar ko protocol badar ko wamin taibay badu تعرف قدره فاسا ينقي للرسالة صدره وعسى بأمر الله يخدم أمره وسيره جبريل وميكال يسره فأهلا بثمت بين بدرين في جوه ترقى جل مكة يالنجن ترقى يالنجن mu départ ak jibril nitout mu wacc yasrib bobu tuddul madina yasrib la tuddon ñu ni cheikh alhadji malik madinatul munawwar lutax mu tuddi yasrib mu ni xolal tubba'ul lawal mo andan ak ay soldaram ak ay serignum daara yagnaat nguur
Serigne sa gis bammelu Muhammad famu don reposé ñu ni ko fi khayru khalqillah fi dana gaday seen dekk ñew fi ci lay motlé service yalla fi lay faato lé moy bammelam ñu ni mawdo ñaata serigne lañ mu ni ñenti témeri serigne ñu ni mawdo koy muqaddam bu magba mu ni mami abu aib al ansari ñu ni sheikhal aj malik nu mu def mu ni tuba da gem wax ja sanctel len fofa defal len ay cité bind letter dox ko mamu abu ayuba ni ko yonent bebe bu ñewé ne ko tuba ne gem na la mawdo ne xamna ban bis la jox president ba letter ba xamna ban bis la ci mohammed jot ñu ni mawdo mu ni famu ko bindé foko mohammed rasawari jindi at la kendu sayyidul aj malik torok borom rawdu balen gën torok kayonen yitna ne jaar na fa ñu ni mawdo lutax mu tuddi yasrif mu ni gor goge mo donan chef du village ba lolu motax bam faato ñu duppé ko dekk ba torok borom madina len gën torok kayonen yitna nitu jibril ne ko waccal muniko fi moy fan muniko fi moy baytul lahmo ila isa jiddo maryama yayam xey mu ngay fo tedex ga jibril ni put yor ben fikir yalla ne muniko asbir rahman minka en kunta taqiya asbir rahman minka en kunta taqiya maryam aniko mangi muslu yalla ci yow mi taxaw asbir rahman minka en kunta taqiya jibril niko way bul ma muslu bul ma mol man docteur la yalla ma yoni flacon bi nina la ko fikir 8 heures jotna te yalla ne beug na bala midi nga nan ayo beyo sa dom tarqa borom madina len gel muniko inna mana rasulur rabbik li yahubbalaki ghulaman sakiya ne maryam aniko waw numay amé dom te awma jeuker te duma jatti yor ané yakul li ghulam walam yamtasi basar walam aku bahiya ne jibril ni ko yow mi la jafé waye ki bind sama am adama amul nday amul bay mu bind sama am awa mu am bay te amul yaay man na la may dom mu am yaay te do am bay taraka jol makka len gën taraka yonen yekna yalla ne jibril ni ko fikir ba tebb ko ko ni met maryama ngay foot 8 heures maryama ngay foot 9 heures maryama ngay foot 10 heures isa jitu mu ñew midi indale domam ay nonam nan ko da nga jaddu yoon yalla ni ko bayil aduna tukegul waye tay ji da ngay romb Dakaro ñew digantem ak tey nga gis ci barak jerejeuf Alhaji Mbaye Dondo ñongi ziar.